mbokk yi jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen ànd ak seen Fulkul Masoun fii ci diwaanu Diourbel kër gu mag ci teewaayu Serigne El Hadj Falilou Mbacke moom Serigne Bassirou feggoo ak Serigne Moustapha Ndiagne Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo ak kilifa yu bari bari teewe ko ñu sant gërëm baax a baax ci xiraa bi nga xamante ni sëñ Mountakha yi daal na ko sànq ni waaye tamit sant gërëm Abdoulaye Diakhoum bi nga xam ne moo njëkkoon a jàng waaye mel ni que sëñ Mouhamadou boobu noo daare ni dégg nga sëñ Touba xasida ak Muqaddimatul Amdah fi Masail Miftah lim ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam melal ko ci ay melokaan yoo xamante ni jégaloon doole kenn mosu ko ne melal ne mbubb la moo xam ne bi mu ko ràbbee ba solo ko def ci moom képp kenn mosu koo def lu ko jiitu te kenn déggaasu kenn def ko lu ko mujj waaye mel tamit wax na ci maanaam diggam ak yonent sallallahu alayhi wasallam ni nga ko def ak fi nga xam ne maanaam fi la ko féete ba tax ba wax ne yu bajjili kulli kulla ko yama xaddim wa insha rabbi la urada sawan yi nga xam ne li mu wax dama ko defee na ko rawee muy xasida boo xam ne bu yéeme la nekk ay buntu yu bari sëñ Mountakha ngay jeexal ko ci buntu malatu boobu nga xam ne moo jeexal xasida gi waaye mel na ni wax na ci ay manaax yu bari diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Modou. asalaamaaleykum sëñ Mbaye Imam loolu watt ca watit la kenn du laajte Seexul Xadim diggante ma Seyduna Muhammad xasida gi mi ngi ko rabbe ci wa innaka la ala xulqin azim ca nun wal qalam li tax Seexul Xadim waxoon ne malakani al qur'ana tamlikan yaddum benn ne xillun wa hibbun wa qadim lim ciy segg moom rek a ko man xasida gi yéeme na waaye loolu da ngay wax diggante sëñ Tuba ak yonent bi moo tax saa su ne may xam ne ku bëgg yonent bi war ngaa bëgg sëñ Tuba wax naa ba tey ne ku bëgg alxuraan war ngaa bëgg sëñ Tuba waxaat naa ku fuglu yàlla war ngaa bëgg sëñ Tuba ndax lépp sëñ Tuba day lépp yàlla dégg nga li mu wax labista siyaabal majdi foofu rek laay wax labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla daa mel ni bu doon mbubba yett yii dexuñu ca biir mbub ma kooko solal dana cëkk mbaamu direeku sauf Seydina Muhammad labista siyaabal majdi sëñ Tuubaa dana jàkk rasulullahi ne ko mbubum tedanga ku nu ko solal dina cëkk mbaamu ëpp sof yow wali wala mbubum kaye ku nu ko solal dina cëkk mbaamu ëpp sof Seydina Muhammad wal fadli wal wala wa fiika daa jëlaat wa innaka gële la jëliwaat dugal ko ci biir wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla wa innaka ala xulqil azim gële la Sëñ Tuubaa ñoddiwaat ne wa fiika nekk na ci yow min al axlaaqi ci ay jikko ma ajazal gàccel na kulla mboolem seen nag koo jàpp ne bokku ca Seexul Xadim na yonent bi feetu na ko ca kaw kooka mooy rasulullahi waa kooka mooy Seydina Muhammad waaye mooy Seexul Xadim Xaadimu Rasuul xam nga lu taxa da koo xam gu wër ndax ki nga xam ne jël nga sa alal jël say doom jël sa dëkk jël sa doole jënd ko bëggam kooku bu ko nangoo loo dul xam ci moom amut mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna hubbil maghani wal ahlina wal walada kooku mooy diggante Cheikhul Khadim ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye daal alhamdulilah rabbil alamin ndokke nun bam nu boolee ci yëf yi yaquudu lii wala yaquudu min nii laa li man zitu bis ni min nii tam nit na Sëñ Tuubaa jof na Sëñ Tuubaa fot na Sëñ Tuubaa jokkanjal Sëñ Tuubaa rek. waa kay jërëjëf Serigne Mouhamadou boobu nu daare ci leeral yi mu leeral ci xasida ak Muqaddimatul Amdah fi Masail Miftah di xasida gu am solo goo xamante ni macha allah diggam ak yéen salaa salaam leer na ko ci nañ waaye diggante ak bëgg leer na ci lañ waaye tamit diggante ak jikko yi wax na ko ci lu am solo ba fi mu daaneel ñoo ngi ñaan yàlla tabaaraka taala mu defal ñu barke xasida yi te gàttal ñu ak tawfeex Sëñ Tuubaa ñoo ngi leen yemale fii ba ëllëg ak jàmm incha allah rabbi salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.